acca mooy noonu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax du nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi bàyyi xel bi chaîne bi di Lutte Motivation xel di la jaajëfal di la kontaane bu baax a baax tey nag ñu ñëw fii Thiaroye seet si champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ni moo ngi def ay preuve am ci làmb muy Brise de Mer numéro 2 moom laa jox kàddu bu ko defee ñëwal waxtaan bi le grand champion maa ngi lay ziar. waaw di leen delloo bëgg rek di leen delloo ziar bu baax a baax di wax ne ginnaaw bi ñu sant yàlla juddi sant bi may sant sama ñaari waajur di sant sama gars yi may àndal di sant Baye Mandione si ñor yi ma fekk sama gars yi la di sant waa Thiaroye ñëpp di sant yéen ñi amuñu seen fay ndax seetlu naan booba tey tamit yéen a ngi dox suñuy mbir xam nga dañu jàppale maanaam lii rek amuñu seen fay daal waaw ñooy bëgg seen bu baax a baax a baax a baax di sant waa Thiaroye ñëpp nag yéen a ngi dalu daal ñoo ngi dal bu baax waaw di fête seen victoire nag di ko bëgg bu baax a baax instant yi nii waaw mais c'est normal dëgg ndax daan saakees ba toog si kaw man loolu moo ma gën a neex mbir boo ko may da nga daan ba toog si kaw dënn bi mais avant site boobu avant site boobu 3 moo am 3 waaw yow moo ngi gis moo am billaahi moo am rek deful kaat karab yi boo ko posé day fekkante mais boo bàyyi mu dem tànk yi fekkante ñoo gars yi bu naxante ko am na loo xam ne rafetul ñun Thiaroye teguñu fenn te ndeysaan mooy lamba ji amul kenn koo xam ne ni mën na ci waa Thiaroye amul benn mbër boo xam ne mën nga ci def lu ci waa Thiaroye deful billaahi wallaahi bàyyi ma jël muloo nii la woon ñun daal ñun lamba ji man Thiaroye man xaw ma mooy kan ku waa si lamba ji dafa jot nag waa Thiaroye gën a wax li ñu naqari mooy lan ndax ñun teguñu fenn Sa Thiès maanaam ñoom Sa Thiès ak waa këram ak ñoom Balla Gaye dañoo ñëw jaayi doole nangu suñu victoire maanaam réew mi léegi maf moo koy doxal te du noonu. mais arbitre bi moo sifflé woon. waaw jox ki nga xamante ni mooy Reug Reug victoire. waaw ñu dem. waaw 2 jours après CNG woo Sa Thiès jox ko ndam li. waaw ñoom dañoo déggoo ñun ban demee CNG laa xam ne ñun duñ fa am doole Thiaroye CNG amu fa doole. Thiaroye CNG amu fa doole ndax CNG xay seen gëm te loolu nag du dëgg du yoon ñun Thiaroye man damaa xam ne Thiaroye mooy ñun bokkuñ Sénégal ñun Thiaroye bokk Thiaroye loolu laa yaakaar bokkoo leen Sénégal. ah damaa jummi kat man gëmu ne bokkoon Sénégal bu bokk jëm CNG ñun bokkuñu fa Thiaroye ka seen bokk ñun ndax teguñu fen te làmb ji saa bu neexee ñoo koy neexal. li moom yàgg na ci làmb. waaye après nga dem ñu nanguwaat sa victoire. waaw côté Baye Mandione na ko jox victoire am ak Ameth Deme ndax doona daan jëlee leer nañ ba ñëpp xam ne ñoo daan mais kenn nangu see wax ñum Tafa Gueye ñi njëkkante wax nii ñoom boobu ñoo nga foon la ma war a wax ñu woon loolu. mais yow réew mi yëpp taxaw ne Reug Reug def na 4 appuis yow nga ne 4 appuis. bu ma ci ànd ba ko la may dee Reug moo man ku lu Sa Thiès billaahi wallaahi Reug moo man ku lu Sa Thiès Sa Thiès ni mu jékkoo rek si combat bi bu ko Reug jékkoo woon da koy génnee sat bi Sa Thiès ak Reug maanaam loolu du làmba. keroog bu ngeen ñëwee gis Sa Thiès simbeeku. waaw la leen def amoo leen dund. ñu Reug la yor ñu Reug la lan am ku am Reug doo xool Sa Thiès Reug ak Sa Thiès bokkuñ si dara si bëre Sa Thiès déggoo li ma lay wax laay waxaat Sa Thiès ni mu jékkoo Reug si combat bi billaahi wallaahi bu ko Reug jékkoo duñ taxaw ñu xam na Reug bu baax a baax a baax du question bëgg lu ko neex moo tax non non Reug ak Sa Thiès du làmb billaahi 1000 combats 1000 défaites ñoom ñaar 1000 combats Reug da nga daan 1000. mais keroog Sa Thiès neexal na làmb ji de bëri na xeex na moom Sa Thiès. waaw Sa Thiès la ma xam day neex mais loolu la ci amoon li mu def noonu loolu la ci am mais man li ma ci gën a neex la Reug da kaa daan ba toog si kaw dënn bi mbër boo ko daanee boo ko mënee dañ koy daan ba toog si kawam te Reug loolu la ko def da kaa wan ne maa la man te Reug billaahi Sa Thiès da kaa jékkoo. arbitre bi sifflé Sa Thiès Reug Reug ñoom ñaar ku si nekk di déglu sa morom ñu toog ay seconde Sa Thiès daw heurteur Reug Reug dóor crochet gauche crochet droite ndax loolu xaaroon nga ko Sa Thiès di ko dóor. déggoo Reug xëy na sax ay conseil la xaw a bëree mais Reug man su ma conseil woon day dal si kaw Sa Thiès lamba yi kon nu àgga foofu billaahi wallaahi tallaahi déggoo li ma lay wax ñun ñi ñëpp xam nañ Reug Thiaroye xam nañ Reug mooy kan Sénégal sax xam nañ Reug mooy kan c'est que Sa Thiès nag day doomi mbër di rek mbër xam nga maanaam ñu baree bari làqu seen côté ak abari daw làqu yi du jeex si lamba ji daw laaw waaw ndax Tafa Gueye mënul wax si Reug lu neex ndax daa andi mbërëm Reug def ko lu ñaaw kon moom du taxaw di wax si Reug lu neex quoi pour man ñoom ñuy wax ñëpp xam na Reug lamba yi bu ñu ko sotlu kenn mënu ko daan te incha allahu rabbi li ñuy bañ mooy am Reug mooy dara fa ñu nekk si kaw te loolu mooy am. mais Tafa Gueye est-ce que newul lu mu gis rek loolu la wax. lamba ji man xam nga daa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey laa yaakaar déggoo li ma lay wax laay wax Thiaroye ñun teguñu fenn
te lamba ji keroog gis nañ rek ñu def stade bi kon maanaam ñun loolu rek mu lay xamal ne Thiaroye daa bokk si lamb ñun lii ak ma ñoo na xari dañoo na xari de mais Reug Reug jël tànk Sa Thiès. waaw boobu moment nan nga ko dundee. waaw xëy na rek foofu moom moo def xëy na am na yàkkantu jot am foofu mais rek bu teyoon rek day buddi Sa Thiès parce que dóor ko suuf li mu def Sa Thiès noonu moom la gën a mane yaa ma dégg mais si biir bëre bi am na si erreur boo xam ne def na ko si loolu maanaam xëy na xelam moo toll foofu mais rek mu nekk rek déggoo jikkee jeunesse moo xaw a am foofu ak jikkee xale mais rek ak Sa Thiès kase 1000 combats rek da koy daan te yow li may wax ne yow mi yaa ma gën a xam. non xaw ma ko de. mais tey doo ci ànd mais tey jii nii yow mais xaw ma ko de mais yow tey jii nii. waaw Sa Thiès. ñu ngi dégg sa biir wax nga ne 1000 combats Reug moo ko mën. moo xamal mais keroog Sa Thiès lañ gën a ràññee ci biir géew. déggoo lamba yooyu ndax am nu mu demee ñun ay bët lañ yor de gis te ñun xam nañ Reug bu baax mystiquement Sa Thiès moo gën a gagné si mystique mais Reug ak ndaanaanam moo tax Sa Thiès moo ko daan. mais gars yi ne Reug Reug daa am mystique. waaw mais mbër am na mystique ba tax ñu jàpp ka loolu dara. kon keroog dañ koo jàpp. waaw déggoo Reug daw laax yi ñooñu sonal rek daw laax yi ñoo sonal Reug mais ñooñu mënuñu si Reug dara barke alxuraan. kon daa am ñu dëkk Thiaroye di dawal. lu ne am na fi du ma ne diw mais Thiaroye lu ne am na fi mais Reug moom bëri nga si mbartal la pousse mu dem ñoo ngi ko ñaanal yeneen combat yi nekk si kanam mu jàpp gars yi sànni leen fële te loolu mooy am incha allahu rabbi. mais daw làkk yooyu ngay wax ñoom est-ce que mbër mi dem na si ñoom toog ak ñoom waxtaan ak ñoom pour ñu rejoindre ko affaire yooyu. ak nu mu mën a demee ñun Thiaroye lañ dëkk ñun Thiaroye mooy ñor ñun déggoo xajab Thiaroye sax boo ko bëggul ñun bëgguñu la barki Mouhamed xajab Thiaroye boo ko bëggul ñun mënuñu la bëgg mais ñun ku bëgg a Thiaroye ñu bëgg la mais ku bëggul Thiaroye mënoo ñoo nekk si àddina. parce que newul mbër mi moo leen war a woo. waaw loolu déggoo moom ñoom la rek moom ñoom la mais ñun mbokk ku bëggul Thiaroye bëgguñu la waaw te képp kuy xaf Thiaroye bul yaakaar ne Thiaroye na amul képp benn boobu Thiaroye bu lay nawloo si àddina kenn du la nawloo si Thiaroye ji. mais yow bu nga déggee gars yi nee nañ poids bi Reug Reug yor. waaw est-ce que du ko sonal si digganteem ak Sa Thiès. waaw ñëw si jouru làmb ja. poids boobu noonu ñu si bëri ne moom moo xañ li nga xamante ne mooy rotation bi nga xamante ne. moom la Reug Reug bëggoon def te mu jublu ànd. waaw Reug lamba ji nekkul poids sax moo ko teree bëre non non lamba ji moo demee noonu rek mais Reug bu fekkoon poids moo ko teree bëre bi mu suruxee bu day def kat appui nañ kon lan laa amee sax du si am mais xoolal Reug ni daw surux poids Sa Thiès sarata si kawam noonu la jógal ak moom yaa ngi dégg pour Reug nekkul ay poids yi lamba ji daal boo fi nekk champion daanoo goo ak ñu yàggal sa defet te Reug foofu la toll fi nekk dafa Yékini toll woon dafa gay ngeen def Yékini daan naka 5 fois kenn ñi moo kaa wax Yékini xalab naka guitare naka def na ko lu ne. dañoo niil suul xola maanaam waxi ni suul rek la ko deful. am na si man daanaka 8 fois yoo xam ne déggoo jël peel gas ni doo ko si dugal loolu la kese la deful mais kenn jox ko ndam loo si man Reug na foo la toll Reug mu daanu fi ne nii loolu la événement mais Reug mu daanu événement xoolal ñii ñu tafage ñooy tëbat nii. nga yaakaar ne yoon la vidéo bi lii nga yaakaar ne yoon lii di vivre man ne wax non lii kenn xamu ko mais nag sant yàlla quoi xañ na Reug maanaam lii day tax mu gën a xam lu bare Reug xale bu ndaw la demagul fenn li nekk si kanam mu ëpp fuuf na bàyyi wax ji bu doon man boog li ma ko conseillé na bàyyi li gars yi wax ni fàtte ka ndax yàlla nag waa mën ñoo wax mu ñëwaat tam xam moom mooy kan moom Reug yaa may dégg moom Reug mu xam mooy kan mu xam gën a xam ñi muy waxal gën a xam fi ñu teg tànkam ndax am na yoo xam ne nii daanaka daan woo rek mënoo xam li xew te ñun mën ñoo nangu te Reug dafa daan lu daanu si àddina mais comme pakasal yi am nii moom dina xam lu bare ci dama jàng waa si moom. mais gars yi am na gars yi nee nañ am na ñi dëkk fii Thiaroye. am na ñoo xamante ne ñoo ngi woo waa géej waaye di leen félicité ci ndam bu ñu leen jox. mais bu fekkee aw waa Thiaroye moo def loolu def na lu ñaaw barke yonante bi déggoo li ma wax sànq rek ñun ku gëmul Thiaroye gëmuñu la man su ma xamee ne diw moo ko def dama naan diw kooku ab defee la mais xaw ma kan moo ko def li ma nga doo dégg. mais CNG dafa génne lu leer. CNG lu mu génne. verdict bi jox ko Sa Thiès. waaw ñoom dama def leen neex déggoo CNG ñun am ñu fa doole ñun Thiaroye xam nañ loolu. waaw CNG amuñu fa doole mais nag sant yàlla waa lu yàlla def kenn mënu si dara li gën a ñaaw la Reug def Sa Thiès daan ka ba si kawam ba foto ko nag ñëpp joroon ko kon loolu amul problème quoi Sa Thiès na jël victoire ab wayaa noonu man am na victoire yoo xam ne man soxlawu ma ko. mais est-ce que lamb jar na ñuy waxante lu ñaaw ba ñenn ñi naan sama mbër boo ko daanee ma lekk xaj ma lekk mbaam affaire yooyu est-ce que loolu lamb jar na ko. waaw mais loolu ay waxin la rek ndax Père Khadim dégg naa ay boy yu ndaw di wax ay kàddu yoo xam ne rafetul si moom Xarim Ndiaye moom déggoo man dama koy filtré saa su ne moom Thiaroye la gëm moo tax muy waxee noonu barke Mouhamed moom Thiaroye da ciy dem ba jeex tàkk ñun
mën ñoo gëm keneen ku dul Xaadim li mu def rek nii ñun dañ si ànd ak moom c'est que nag far lay waxe xaman su ma neexee ma ne waaw kii sama mbër la ami boo ko daanee ma neexee lekk ab xaj comme noonu la rek waxin la barki Mouhamed mais Xaadim koo xam ne rek la gëm maa ngi dégg nag gars yi wax naan ay tey la neex mu jàppale Xaadim Njaay mbiri yëpp lay jàppale mu biir sameer Baye Mandione Junior keneen ak keneen ñëpp lay taxaw amul benn boy bu si am ko ma taxaw la kon ñoom seen wax ci ñaaw di ko wax quoi mais Xaadim ñun Xaadim nañ gëm tey Xaadim nañ gëm ëllëg ba kar ñu dina Xaadim lañu ànd ci làmba mais waxam jooju noonu instant yi gars yi waa géej waaye ñoo ngi dajale ay xaj bu nee na caaroo lañ koy indi walla waxin la liiru jaan moom li ñu wax gëmu ko bala maa dem toog ci lay jooy barki Mouhamed gëmul ñooñu ab xaalis la gëm billa amul benn waaw moom ñooñu la gëm quoi maa ngi dégg maa ay ñaari xuur waaye xam kooku liiru jaan boo xoolee xam ne benn xuur la am waaw ay benn xuur la am waaye lu dox ubbi tar bi uba baal yooyu mais tey jii nii sama xol bee jeex quoi billaahi waaw mais tey jii nii violation bi am ci digg géew bi nan nga ko dundee violation bi tey am na loo xam ne nii te tey li ma gën a naqari te li Balla Gaye 2 def mbër mu am licence warul def loolu Balla lu mu def Balla warul ñëw si géew bi rakam mooy bëri na doomam bëri ndax xamal tax Balla Gaye daa am licence te waa CNG ñoom ñoo taxaw ne mbër mu am licence du dugg si biir géew la moo tax ñu Balla Gaye dugg si géew ñoom du si wax dara te ñun tey ñun mbëri ndaw ñu ko defoon ñu gën a ñu làmba ji pourquoi loolu ndax Balla Gaye am licence yor ñun am licence yor xëy dañoo rawante si làmba mais am na loo xam ne maanaam gis nga règlement faalewul ki doomi buur la faalewul dara règlement la bu fekkee ñoom si ñu wax bokk dëggal nañ ko Balla Gaye li mu def dañ ko see war a sanctionné xaw ma nag bu leen Balla Gaye den boo ñaa waaw ndax làmba ji am na loo xam ne nii yéen ñii journaliste yi xam nga ne Balla Gaye def di yow loolu maanaam yi da nga see war a wax comme ñun seega ñun ñooy mbëri ndaw ñun kenn teguñu fenn lu ñu def ñun la ñuy wax mais Balla Gaye li mu def bu ko mbërëm caare defoon wala keneen def ka dañ koy génn làmba ji gis nañ kenn nekk ci côté Reug Reug Balla Gaye dox TNN mu ñëw tulli loxo Balla Gaye numéro 2 yow boobu geste bi nga ko gisee nan nga réagir waaw maanaam tey kooku moom moo nekk sëgg ndax Balla Gaye li mu def amu si benn raison comme tey nga fekk sama kër bëgg xeex ak man su ma la rey da ngay perte biir géew ba si di moom mu ko fa ëpp accès moom Balla Gaye biir géew ba bu ñu ko fa rayoon du wax bu fekkee xam nga règlement yéen bu ñu ko fa rayoon du wax ndax moom daa violé loi ndax mbër yëpp lamba ja dafa nekk ko si ay mbër bari na même Xarim Dia dañ ko téye pourquoi Balla Gaye dugg kon est-ce que moom autorisé wuñu ko mu dugg non loolu amu ci kon ne seen mën na bàyyi si liñ tëral kon bu fekkee Balla Gaye dafa dugg ñoom waxuñu ko dara kon jaratul ñuy wax dara mbër waaw ndax Balla Gaye li mu def moom du ma ci ànd ak moom mukk ci àddina te CNG ñoom bu fekkee waxkat dëgg la Balla Gaye lu mu def dañ ko see war a oo xamal ne que defoo dëgg defoo yoon bu doon mënee mbër yéen xam nga làmb ji mu demee ku ma ndey la ku ma am ndey ak ku ma amul ndey la dan du neex a dégg nag mais loolu moo am Balla lu mu def tegu ko fenn waa Thiaroye bu ñu déggee ni jox nañ ki nga xamante ne mooy Sa Thiès victoire ñoom nan lañ réagir waaw maanaam ñun dañuy naqari duñu naqari ndax Sa Thiès moom yaakaar naa victoire bi waru ko doy dara waaw yow li neexul victoire la non victoire mais ak na nga koy amee Sa Thiès mbër mi ne daan ba toog sa kaw man boog bu doon man dama naan bëgguma du ma def sa recours la wax ni waaw ndax xam nga tax nan dem télé yaa ngi fi maa ngi fi nan dem ba si kanam ñu xool bu ma arrivé du ma sa def sa recours ndax Balla Gaye li Sa Thiès def nii li mbëri dépassé na ka ponkal mi toll ni moom kon yow boo daanee mbër 4 appuis yow kala man mbër du ma daan mbër 4 appuis de damay daan ba toog sa kaw mbër yi ma daan dama leen daan ba toog seen kaw daanu ma kenn 4 appuis mais règlement bi 4 appuis jël la doo fa àgg ak yow moom man may dama koy leeral de doo fa àgg ak yow damay daan ba toog sa kaw mbër yu bëri xam na loolu damay leen daan ba toog sa kaw ak noo toll nag acca am na solo Reug Reug fu mu jëm rek fu ñu jëm yéen xam ngeen que rek tafatin la ma daaxu ko Reug Reug tafatin la ma daaxu ko yaa may dégg waaw dégg Baye Mandione Junior lu mu wax te loolu la ma pare wax combat daaxul yooyu combat rek Ama Baldé rek tafatin combat daaxu leen ndax Ama Baldé mu toog bëréwul amul sens pour man xale la dafa war a liggéey Ama Assane newul bëtam ci kaw la ko teg non Reug Reug amul ko ko mën a bañ ci làmba ji ci turu roi lay bëre nee na waaw ba tey bu fekkee ndax Modou Lo si ko nar a nekk bu fekkee bëri nag Modou Lo ak lu ci mën a am rek ñoom ñaar ñëpp ku ne mën naa bëri Reug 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 moom ku ko bañ ku ne da nga ragal da nga wax Reug kenn jàlloo ko te njàlloo ko de ndax jàpp ponkal dina mbëdi dóor suuf ba tey maa nga fi àgg nii kan ma fi daan am ponkal ba mu jaaxaan Reug Reug kese moo koy def ponkal li fi nekkee boo xante rek kat ap yi lamba ji yàqu loolu moo fi am bëri sa loxo dama nga ñibbi
am na ñu naan diggante ak Lac de Guiers numéro 2. waaw Lac de Guiers moo fi nekk kenn mënu ko daan est-ce que Lac de Guiers sax ñeme na Reug Reug si ñooñu la gën a aay de. lan mooy Lac de Guiers ñeme na Reug. waaw ndax Lac de Guiers seen kaa si dama taay mu Reug mais sawru si bu nag caare gi neexu la bëral de. Reug rek bëri fekk ay ndaanaan daan ay ndaanaan gannaaw loolu. waaw Reug bëri nag ay ndaanaan man daanaan la bëral koo xam ne ni moo gën a for Reug Lac de Guiers. Lac de Guiers bëri ak Boy Niang daan. kan Lac de Guiers. Boy Niang nga dëgg Reug. non non dama la da nga naan yéen daanaan la daan. man daanu fi Boy Niang. waaw ay Boy Niang waaw mais Boy Niang ba tey. daanu fi Tapha Tine. ba tey ñooñu bokk ñëw Reug Reug du kenn ci làmba ji li ma wax laa lay waxaat Reug du kenn gars yi bi passé nag sot bi bari na trop mais yaa ngi tim demee Reug lu yàlla teg la ci làmba ji dañ ko bàyyi mu yër ba doyal dem yoonam maa la wax lii. sa morom yi di am combat amoo combat. waaw lu waral lool. waaw neexul wàccaare kenn da heure bi war naa fekk sama ngeen ma tooyat mais nag danañ sant yàlla ndax boo xoolee ba ba tey ñoo ñu wax ay combat mais combat yi ñu bëgg tamit li ma la waxoon laay wax rek combat yi ñu bëgg laa amagul. yan combat nga bëgg. mais nag sama combat Bébé Diène fan yii paase ñoo ma koy wax te am nañ ci yaakaar boobu noonu. Bébé Diène. Bébé Diène daal am nañ ci yaakaar waaw mu taxaw te man ñooñu la war a bëreel pël bi. man maanaam lamba fa mu gën a dëgëre nan ma jox ñu xool man ñooñu lay war de. dafa ës de. waaw dégg nga Bébé Diène fekkoon asul ma ko laaj ma ko sax laa maa ñu boole ndax moom deful man lu ma deful. daanul ñoom man ku ma daanoon tegal ay combat nga teg samay combat dama dégg gàkku doo kenn mënu ko daan bu ma joxe ma daan ka gàkku doo déggoo man maanaam lu muy gën a dem ñu xam Brise de Mer mooy kan barke Mouhamed. yow instant yi ñaar ñu saf sàpp nga may wax ni. waaw si li nga gis ñoom si ñoom. waaw. waaw mais ñoom ñaar ñëpp mënumaa gis leen as ndax man maa leen gën a as man yàlla xam na loolu de question caméra yi moo tax de bu nag lébu la ñoom mënuñu maa gën a as si àddina waaw. léegi ñoom ñaar kuñ ci indi sa avance am nga jël ko. maanaam bu ma ko andi woon léegi la ko yóbbaale kër ga nii. loo ci nar ñoom. waaw avance. laat nar toog samay gars yi noos ba kontaan jour ba jot ma jàpp ka daan ka. mais loo ci nar a noosee laa lay wax. ah ñun ñuy noosee dem xool jabay na mu gën a baaxee sombar fa mu gën a neexee. waaw bër fa mu gën a baaxee nag. waaw tekk sa kaw lakk ko léegi avance bi ñun loolu nga xam ay lébu leen ñun loolu mooy suñu plat national ceebu jën bu sap-sap waaw ah. non dafa am ñi ma wax dëgg yàlla dafa am ñi ma ndax waa ñële ñi Papa Sow ñii jàmbaar ñi ñoom seet nan ka mais dafa mbër li mu bëgg lamba ji non mën naa jaay ko benn yoon wala mu jaay kew mais lamba ji waaw loolu laay wax xam nga tax lamba ji bu fu nekkee bëgg a xool da nga tooñ ko waaye. non tooñu ma ñun ñu war a bëre nan bëre mu neex xam nga combat rek saa kees combat daaxu ka ñaari xale yoo xam ne ñëppay na coow lamba nag day baax ñu boole ñaari ñu naatangoo da lamba ji ma neex mais ba bëgg a jël ab paa bëgg a boole ko booy yàgga paa bi day wàcc xam nga ne tey Tafa Gueye numéro 2 ak kii ak ñaamu ndaw oo na ma sax man mi di ma wax ñaamu ndaw mais si 15 jours la te man toog ma bëram 15 jours non non ñaamu ndaw ba ma ko soxlaa bu ma joxoon kon maanaam li du am ay jokkal ñooñu mënut ñoo entraînement métti bu ñu entraînement di gaañu ma non non maa dun ka seen yax maa du ka ah da la woon pour jox la ñaamu ndaw. oo nan ma ko jour appel moom maa nga yoof zow laat ooma ne ma sa comme ak ñaamu ndaw laa bëgg ndax combat ba la dafa yàqu mais 15 jours moo des si combat bi man si sama gëm-gëm mais man dama am ay mbokk bu ma ko joxoon si 15 jours sax dama koy daan billaahi wallaahi mais sama gëm-gëm te daa am ñoo xam ne ñoo nekk sama ginnaaw. moo doo sa bopp. voilà mais ñaamu ndaw wàcc woon mu takkase mu takkase ma daan ko 10 jël yu bokk la sama benn bu ne da bokk ak moroom. kon bu paree si Tafa Gueye bu la ko proposé. mais est-ce que ñooñu maanaam man sawaroon si biir sa mère sama biir neexul su ma doxee ma nga may de mais bu ñu demee géew ba may diriger parce que Mouhamed may diriger te bul dara damay entraîné te lépp lu làmbal laaj dama koy def waaw boo gisee nag ma sañ a wax damaa xam ne may liggéey mooy lan. mais fan nga teg ñi Tapha Mbeur tàppel la. waaw Tapha Mbeur xam nga damay tàppel la. Tapha Mbeur kan la daan ko Brise de Mer daan lan la fi def lu Brise de Mer deful au cas que maanaam boo gisee bëgg a bëre sax moo tax may laaj Tapha Mbeur toog nii bëréewu ma moo tax may laaj Tapha Mbeur mais du moom lu mu fi def te yàlla xam na ne boo yooyu ku ma ci am dina la bëreloo ba nga bàyyi maanaam Brise de Mer si biir géew neexul ndax da lay déranger. yaa booy lan moo leen différencier. maag booy suñu différence. waaw non gisuma ko ndax xam nga tax gisuma loolu tey maanaam boo indi différence teg rek différence ñoom bu ñu waxee seen xol la ci nekk mooy Brise de Mer neexul a bëreel neexuma bëreel de wax ak man yomb nag mais bu ñu demee géew ba la fay neex maa ko fay def parce que yonante bi ndax sama combat bee ba julle ma jóge nii yàq na lu bari sama carrière
dox loolu. waaw ndax Bébé Diouldé ak Zeyam ak ni mu toll bi ma ko jëlee coow la ak a bari woon nag waru kaa jël dem naa sax ba si bëgg réew sama ñeneen ñi si ay waru kaa jël war da kaa jël mais lamba pour nga doon champion il faut nga daan champion looloo waral ma jël Bébé Diouldé te maanaam jour boobu fekkoon dama koy daan dee sax maanaam damay daan ma dee sax amul lu ma jaroo woon lamba jooju war damaa sacrifice sama lépp dem jàpp ko daan ko jël bu rëy ba toog si kaw dënn bi waaw mbër boo ko mënee da nga koy daan ba toog si kaw dënn bi ko rëg def taay def mu lay def gars yi loo tax bir na meer bëri moom neexul yaa am na solo Tonnerre tamit. waaw Tonnerre tamit bu ñëwee baax na waaw même Tonnerre bu ñëwee baax na ndax tamit tey ma bëri moom ferte la si man quoi. maa di nga ko mën a yëngal. Tonnerre dafa bëre kan man ko ma la bëre bokk ak moom da doon bëre Moussa Ndoye mu wax sama grand Issa Pouye lu mën a xare woon waay. lu mu waxoon Issa Pouye. waaw ndax dana Moussa Ndoye yéen lébu yéen a fi gën a ragal ndax gis na fi Issa Pouye fi leen ko dóor te maanaam moo tax nit lu dëgg lu yàgg xool lamba ji ni ko Moussa Ndoye def maanaam daw mooy dernière chance si lamba daw bu ma nga def nga taxaw nga dóor ma sax ma daan moo gën a. mais daw ba rëcc ci ngóor la bokk. daw ba rëcc. waaw góor yàlla du daw. góor yàlla du daw. non nga dóor ma daanu sax laa la wax moom ma gën a ma tourné daal daw barki Mouhamed nga dóor ma ne këpp wadda moom ma gën a ma tourné di daw. mais làmb la de. waaw làmb la ak nu ma den làmb mënul weesu làmb bëre dóor doon wax. mais yow tey jii boo doon bëre benn mbër dóor la crochet gauche crochet droite bu saf sap. waaw nga xam ne lii nii. boo ko continuer da lay sonal. doo daw génn rek. man damaa aligné rek la génn mais daw tourné ma ne ginnaaw loolu du ma ko def. ok loolu du ma ko def dee ma ma gën a loolu. dëgg la. billaahi wallaahi ma tourné wane ginnaaw. non loolu dee ma ma gën a si làmb su ma ko nee def moom yàlla bu ma ko fekkee loolu. mais Tonnerre bi mu man keroog laa gis SN Bolto si làmb. billaahi. waaw jàmbaar maanaam am na benn moment moom dana fi laaj yëpp ay làmb la fi mu toll nii. biir tamit fi mu nekk nii maanaam boo toogee bëriwoo tamit xam nga da lay gën a sonal rek. waaw na mbëri nañ ñëw ñu bëre ndax tamit nekk naa nit koo xam ne ni li ma wax laay wax rek dafa am nekk sama ginnaaw te su ma jógee danay jóg kon nekkatuma mbër moo xam ne nii dama fii nekkee waya di xool ay combat yi baaxul ma koy jël loolu moo may yeexal nii de mais kon am naa combat bu yàgga ndax ñun may oo di ma wax ay combat mais ñooñu ñun may wax maa ngi ñoom bokkuñu su ma nee la bëri ñooñu bàyyi làmb moo ma gënal ndax man maa def li may def bare tourné waat di ñàkkal fay di bëri wax ñoo xam ne nii defuñu dara sa làmb loolu moom du ma ko def quoi yaa waa Thiaroye li ñu xaar ci yow. Thiaroye li ñu xaar loolu lañ mën a xaar ci yow. waaw li ñu xaar si man mooy bés bu mag rek ndax tey ñu nag ñoom baa ma ñoon si ñoo si yëpp ak booy Thiaroye nekk ñoom Ablaye bési mag kese lañuy xaar si ñoom waaw ñu def lu daan def te Thiaroye xam nañu bu baax a baax a baax a baax di ñaanal sama doomu nday defet bi mu jógee nii tey bu may defet sax non kii laay wax baa ma joon si ñoor si li mu jógee nii tamit ma déggal ñu ne victoire bi nga kaa kase loolu moom ma gën a neex ndax kële keroog ma dul am ndam loolu mënul na si àddina ma koy waxaat mu gën a yokkaat affaire rek lu mu daan def benn mu def ko fukk ndax tey làmb day moom toll na foo xam ne nii tey bu jógee ñu bëri jóg loolu war na kaa gën a motiver bu baax a baax a baax a baax mu gën a xam fi teg tànkam nag waaw muy man de moom ñu gën a xam fi teg suñu tànkam ndax tamit ñi toog ñëpp amuñu seen fay suñu bés tey bu jotee ñoom dañuy bàyyi seen lépp ngir ñun kon tey nag ñi ki nga xam ne boo amee combat mu bàyyi lépp kon yow mbër mi war ngaa xool bu baax a baax li ngay def ndax ñaan ñu ko yàlla mais defet dafa métti defet neexul tey boo amee defet guddi googu day mën a téeméeri guddi si yow kon ñoo ngi koy daw daal di ñaan yàlla combat yi taxaw ñu am si ay ndam bu baax a baax a baax yaa santal gërëm. waaw di sant gërëm waa Thiaroye ñëpp di ñaanal tey suñu benn booy bu am soog si géej démb dafa daanu si géej booba tey ñoo ngi ko seet mën ñu kaa gis waaw ñu koy jàll ay mbokkam bu baax a baax a baax a baax di ñaan kor boobu feeñ ndax boo xoolee démb ba tey si la nekk mu naqari ñu torop nag yàlla xam na loolu suñu booy baaxoon si ñun démb doo daw yàlla def mu daanu si géej gis ñu ko ba tey jii nii ba léegi nii gaa yi ngi koy wër mais daal ñu ngi fi jàll ay mbokkam bu baax a baax a baax a baax di ko masawul wér aja am na solo. tamit di leen gërëm yéen ñii ñi tamit amuñu seen fay su leen motivation maam ci kaw ci kanam ndax gis nañ ni muy taxaw làmba ju bu baax a baax a baax li ma wax rek yàlla ngeen dem ba nekk ci la yi nga xam ne nii waaw yàlla baax daal yàlla bari na suura yàlla na yàlla yokk lépp aja mooy noonu le grand champion moom lañ seet si woon muy ki nga xamante ne mooy Brise de Mer numéro 2 muy def ay preuve ci làmb mu nekk champion nekk ndaanaan di wax naka mbër yi jël waaye di profité rek di nuyu ki nga xamante ni mooy Ndiagay Sarr sama grand sama xarit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax waaw di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi bàyyi chaîne bi di Lutte Motivation xel rek ñoo ngi lay jaajëfal di wax ngeen daw abonné si chaîne bi ndax lañ fa mën a dugal ngeen seetaan ko jaa ngeen jëf